dëgg du tijaan dëgg du murid dëgg du xaadir dëgg du layen dëgg du chrétien dëgg du juif moo am dëgg du luñ bind dëgg du lu am melo dëgg du lu de tuxu moo am kon dëgg du àddina dëgg du alaaxira dëgg du bis penc dëgg du ajana dëgg du sawara yooyu du dëgg atte du dëgg dëgg laa ilaha illallah la yàlla atte wu ca dara nekk fi lu du yàlla la te yàlla fu mu nekk atte jeex na fa parce que yàlla mënta atte boppam wala de kon baatu laa ilaha illallah bii ngay jël si ba ko xel du tariixa du religion déedéet laa ilaha illallah doomu aadama attanu ko laa ilaha illallah aadama attanu ko parce que yàlla bindoon na ko te matu ko waxalamal aadama asmaa kullaa damal xam tur yi gën a màgg tur yëpp te laa ilaha illallah mooy kalimatul xoliya mooy baat bi gën a koye ci lépp yàlla ne ko xam ko aadama mënu ko am te pourtant moom la yàlla njëkk a bind kon ana kàttanu njëkk kon aadama perte na laa ilaha illallah ba yàlla génne ko àjjana te dégg nga ko en tant que yónnent ànd ak rasulillah ñu ne aadama rasulillah ba mu ne àjjana yàlla génne ko ngir lan ngir ñàkk dëgg kon rasulillah ak dëgg du benn rasulillah leer la dëgg dafa nekk leer daay feeñ daay nëbbu laa ilaha illallah feeñu dafa nekk parce que lépp lu feeñ am na lu la muur laa dëgg dara du ko muur moo tax duñ ko yokk duñ ko wàññi bu wér kon baat bii nga jël si tey tanewuma la ci kenn tanewul la ci du yónnente yi du xut bu samaan yi man nañ caa yi amee ndimbal nag loo amul waaye tane xamu ca parce que lu tax tane amu ca ni nga ko waxee noonu la ko Mohamed waxee ni nga koy waxee noonu la ko Serigne Touba waxee noonu la ko Alaaji Malick waxee noonu la ko Limaamu Laay waxee noonu la ko yàlla waxee noonu la ko malaayika yo arfin bi arfin laa ilaha illa kenn waxewu ko neneen lu du lam doo moo am nag billaa wallahi taala laa ilaha illa du wolof du tubaab du bambara du saraxule du arab du naar du espagnol du lenn laa ilaha illa lu nekk la mooy dëgg kon nag loola soo ko soxlaa tey te toll fi nga toll it nga dem de ko nga de ko wër si ci ñun dañ lay wax dalal jàmm wër nga loo war a wër soo ñu mayee nag balaa ngay nangul ñu laaj la waaw ba ca njëkk mbaa da nga bëgg yàlla xam naa yow mi jógee fële ñëw fii wut si yàlla ku la ne da nga bëgg yàlla moom da nga koy ree waaye loolu de yoon mbaa da nga bëgg yàlla ah mbaa da nga fonk sa bopp mbaa da nga gëm dëgg waaw ñett yi moom ay booleeg taalibi bëggal yàlla fonkal sa bopp gëmal dëgg soo gisee ma ne ko wax taalibi mooy dama leen bëgg a dimbale aussi li am te du jëriñ te yàlla du ca jógee ak fi nga xam ne fa la war a amee yàlla dafa jógee du doon benn fa yàlla da jógee aslantu nafsi lillahi rabbil alamina fay nekk aslantu damay joxe nag si suma dund bi lillahi ngir yàlla mi rabbi kii sama borom xaala min ni ndax bu ma perte ci leeram gi ne fii gi ma fekk fii te yàlla mu ne allahu nuuru samawati wal ardi wa ma baynahuma dellu ne wa ma arsalnaaka rasulan illa rahmatan lil alamina kon rabbi gi yàlla mii xaala min ni fexeel ba bul ko perte ci leer gi nga fekk fii te fii la ñu yàlla leeree fële yàlla du ñu fa leeree ndax fële yàlla du fa yóbbu leer lam fa doon lay toogee mooy dañ naan day toog ci benn siis atte jaam bi kon leer dootu fa dem xam-xam dootu fa dem jaamu dootu fa dem fayee ko fay am moo tax ñu laaj la ñett yi te nit dafay fonk boppam parce que kenn gënu la ndee bàyyi du yónnanti du xut bu samaan du wali nit dañ koy gëm du wayu du leneen yooyu gënante ndey xamul wala de nit dafa war a gëm dëgg parce que jaamu yàllaa ñu tax a jóg yàlla daf ne ku ma bind jaamoo tax ma bind la te jaamu yàlla moo di islam te islam dëgg la inna diine islam dinul xaq wala de kon soo de gëm-gëmal dëgg waaye sooy fonk fonkal sa bopp waaye soo de bëggal sa borom parce que loo bëgg mu jaral la te lépp loo fonk doo ko yàq kon nit su fonkee boppam du yàq dundam il faut mu jël ko delloo ko borom wala de nit su gëmee dëgg du yàqu jàmmam parce que forcé mu wuti dëgg ba am ko nit su bëggee boromam du ca ñàkk àgg forcé loo bëgg a topp ko te loo topp te bëgg ko la la caay gënal moo de xam ko xanaa wala de kon forcé ñu bëgg yàlla toppi ko ci bëgg ndax ñu xam ko duñ ko topp ci jaamu yàlla duñ ko suñ jaamu yàlla duñ ko toppee ci yàlla jaamu yàlla danga koy toppee ci santaane wala de topp yàlla ak topp jaamu yàlla du benn topp yàlla na wóoru topp jaamu yàlla wóor bëgg yàlla topp jaamu yàlla wala de man bii laa gëm bëggal yàlla toppal jaamu yàlla wala de
fonk jullee koor wóoru fonkal sa bopp parce que yow yaa ne tasee jeg yàlla julli du ko fekkee koor du ko fekkee nattaas ko du ko fekkee yàllaa ko wax kullu man alayha faanin lépp dana fàddu kon julli du dem koor du dem natt asaka du dem jàng alquran du dem sa jëmm ji du dem dara du dem yow ak yàlla la nit ak yàlla ni sa jëmm ji jiitoo ci àddina nekkoon liir gëmoo fa yàlla gëmoo fa yónent gëmoo sa baay gëmoo sa yaay gëmoo sa loxo bi gëmoo sa tànk bi te feeñ nga kon ki fi ñëw gëm loola yaay gëm loola baay gëm loola sa tànk bi gëm loola àddina kooku war nga koy baqal kon loola moo de sa bopp lii sa wàccuwaay la waaw sa doom aadama bi sa feeñuwaay la waaye du sa wàccuwaay parce que li yàlla wàccee ci sa baay bi mu dikkee waxul doom aadama la suma doom la wax wala déet mais yow yaa toog ba te kanam nga nangu ne doom aadama nga kon doom aadama lu lay leeral la wala déet waaye li baay jur loolu lu feeñ la nekk dafa feeñ parce que jëmm ji loxo yëpp a feeñ ndax su feeñu toon duñu wax mat na feeñ ak leer nag du benn waaye doomu aadama leer la ci biir feeñuwaay bii moo tax lépp loo de def ci sa loxo bi nga xam ko lépp loo de dox ci sa tànk bi mu leer la kon leer googa lu waru doomu aadama la te ba mu juddoo nekk liir doxoo kon xam na loo xam ne cër la bu doomu aadama moomoon taxat doomu aadama accès gul mais doomu baay ak yaay moom bañ accès tànk ñëw na waaye dox amul jeex na loxo ñëw na waaye jàpp amul nopp ñëw na waaye dégg amul mais yooyu noonu li ñuy ki ñuy wax doomu aadama ka jógee ca aadama te déggoon yàlla démb doxee woon ci yàlla dem àjjana démb jàppoon leeru rasulilaay ba ñu ne aadama rasulilaay démb wala de yàlla gëdd ko nag ne ko delsil ci jaaral ci bunt bi may xamee man mooy wal xal dama aadama asmaawu kullaa demal xam tur yi gën a màgg ci tur yi foofa la aadama rate waaw bu ngeen kon su doxewutoon ci yàlla dem àjjana dox du am waaw su doxewutoon àjjana génn ko itam dox du am kon dox na ci biir ba génn ci biti doxewaat na ci biir génn ci biti parce que ku doxee ci yàlla dem àjjana xam nga ne génnoo biti wala de ak sa waaye képp kuñ génnee àjjana te demoo ci yàlla it ci biti nga dem moo tax aadama yàlla génne ko àjjana mu doxee na ci yàlla ñëw àjjana kon génn na ci yàlla ba pare ñëw àjjana ñu génne ko mu génn àjjana fu mu war a jëm kon xamatul lu de biir ak sa kon nañ bokk dellu ci laa ilaha illallah téye ko ñett yi nag su matee ci yow ñu nangu la mat na bu wér acca bismillah ngay wax jox naa la sama bopp ngir nga àggale ma ci yàlla barke nangul nañ la yal na yàlla nangul na yal na islam nangul na yal na laa ilaha illallah nangul na yàlla defal la ci ndam defal la ci barke tiraanga defal la ci gudd fan ak wér ak jëriñu ci barke yaa rasulillah waaw ñu ngi lay jox laa ilaha illallah déglul bu baax liñ lay wax terewuñ julli terewuñ woor terewuñ na taasaka terewuñ dem màkka terewuñ jàng alquran déedéet waaye nag ku bëgg sa digganteeg la la yàlla sant moom mu mat da nga téye dëgg mooy lan mooy islam ku bëgg a matal islam da nga téye dëgg ku teggi islam nag téye sariya moom da nga dem sëgg si géeka topp yëngatu te yàlla moo ne inna allaha la yansuru aswaarukum man yàlla xooluma seen yëngatu yi inni yansuru qulubukum julli du àgg ci xol ci yëngatu la yem nataasaka àggul ci xol ci yëngatu la yem dem màkka du àgg ci xol ci yëngatu la yem jàng alquran àggul ci xol ci yëngatu la yem parce que wax la wax yëngatoo ko jur parce que làmm yu mënta yëngatu doo am kàddu kon di wax lën yëngatoo ko jur kon yàlla moo tax seerafal noonu yàlla du fay wax wacc jëf te jëf ci xol waaye wax yëngatu wala de julli yëngatu koor yëngatu nattaasaka yëngatu yooyu noonu ay yëngatu la te yàlla mu ne xoolu ko nit ki yàlla bind ngir boppam nag ak leeram su demee ba la mooy def yàlla xoolu ko kon leeru yàlla dootu fa ne bu wét moo tax téye ñu laa ilaha illallah lañ laay waxi mooy sa warsa bu àddina bu wét sa yaaya ci njëkk sa baay sa bopp ñett yi moo ci am loo am sa warsa bu àddina defalal sa yaay defalal sa baay defal sa avenir soo ñàkkee ñëwal loo ma fekkee ñu bokk ko yàlla ngay war mu ngi fi ñu tegal la it ne la lépp loo soxla ci yàlla laaj ñu ko mënuñ la koy xamal bañu leer na bu wér laa ilaha illallah moom man nag julliwuma wooruma waaw man Cheikh Rafal laa di dund waaye man la concerné nag wala déet waaw soo bëggee tere Cheikh Rafal nag soo dikkee xam nga fa pàkk
waaw waaw terrain bi du daj ku julliwu da wooru la ñëwal ci pàkku Cheikh Rafal dagg fa kër te toog te xam ne nag lam yoroon ne dëgg ki de julli li mooy def du dëgg ki de woor lim ne du dëgg ki de nattaasaka lim ne du dëgg ki de dem màkka lim ne du dëgg kii jàng alquran lim ne wéru moo am parce que alquran lépp luñ da ca junji daanu nañ ci nit ñi dañ la ne baqara la ak naas yi te baqara du sóoratu naas yi du sóoratu baqara du aaya naas yi du aaya mooy dëgg baqara du waxi yàlla naas yi du waxi yàlla déedéet baqara yàlla daf ko teg nit ñi gis ko mu dee suñ tiraanga naas yàlla dafa wax ak moom waaye du wax yàlla nit yàlla dafa wax ak moom waaye nit du wax yàlla kon ana alquran bi ñu wax yàlla la te ñu ne la wax yàlla jooju ñu ne la baqara la ak naas yi kon ana boobu kon ki tiim téere bi te xàmmewut baqara xàmmewut naas yi xàmmewut fa li dul moom xàmmewut fa lam doon mooy dëgg lépp lu doonut yow baqara la waaye lépp loo xam ne yow la nag xamal ne naasi la naasi nag yàlla daf ne irji ila rabbiki dëppal del si ci man la wax nit waxut ko jaamu ma dëppal nga del si ci man waaye bindu ma lu dul jaamu kon yàlla njaamum nga ca mbind ma la wékku waaye nekkam nga ak matam nga ci nit la wékku moo tax mu ne nit irji ila rabbiki dëppal nga del si ci man raadiyatan mardiya loola ci ngay amee ngërëmu biir ci ngay amee ngërëmu biti bu wér waaye képp ku jaamu soo dikkee ma vérifié ndax baax naam baaxul waaye raadiya ak mardiya yàlla vérifié wu ku dëpp dellu ci yàlla yàlla dootu vérifié sa mbir waaye képp ku xem ci jaamu yàlla gi leen ñu de wax yàlla dana vérifié sa mbir xam nga lu tax parce que nit ñi jël nañ diina ne jaamukaay yàlla la jël nañ sariya ne jaamukaay yàlla la jëli nañ islam ne jaamukaay yàlla la kon teg nañ ñetti jaam place yi jaamu yàlla yoo xam ne newu ko jël nañ jëmm ne moom la ñoo jaamu yàlla kon teg nañ ñeent kii jaamu yàlla mu ngi ko teg ci jëmm lu tax parce que daf ko teg ci diina lu tax kii ñëw ne diina bi amul sariya am kii ñu ne déedéet sariya amul islam am wala de soo dikkee kon jëmm jiñ teg de ko jaamu yàlla yàlla santul ko jaamu parce que yàlla jaamu du ko dugal ci mbind mu amul xam-xam xam ma door may jaamu soo ma xamul mënoo ko karaw bopp ba weexu tànk amul xam-xam kon yàlla wékkul jaamu ci mbind wala de diina duñ ko jaamoo yàlla parce que yéefar yi am nañ ko chrétien yi am ko juif yi am ko te boobu Muhammad juddoogul wala de te diina rek la moo tax Muhammad bi mu dikkee am lu gën diina ñu ne lu gën diina ñu ne islam ñu ne lu tax islam du yàqu du soppeeku diina daa yàqu waaw bu wér nag barke laa ilaha illallah waaye islam du yàqu du soppeeku tey nag tomb boobu ñuy wax islam moo réer nit ñi mu ngi ci laa ilaha illallah nag kon dañ lay wax saxoo ko julli nag moom amal na soo ko nim si amul problème dafa mel ni nga bëri na ñoo xam ne ñu ngi takk seen dàll sol kawaas sol ay godaas kay takk te duñ footballé waaw entraînement kat dong lañ dawaleen tax a takk godaas waaye duñ ko dóori ca terrain ba kay wala de julli noonu la mel entraîné su la neexee defal yàqul suñ diggante dara waaye su fekkee julli woo wooroo it la Seex Rafal dund nga toog ca de dund it yàqul suñ diggante dara leer na yaay seet nag boo ci choisir yow nga dem ca man nag Seex Rafal laa choisir wax dëgg yàlla waaw ku ko choisir it ma kook se la de waaye ku ko choisir ut itam dinaa bëgg de la geesu rek waaw duma la bañ duma la bodd waaye geesu rek de waaye ki ko choisir moom maa nga ca moom ba jeex tàkk parce que moo di dëgg ndax Serigne Touba su ne danaa beesal islam te kaddu damm deret du tuuru Seex Rafal dikk njëkk koy fëgg mu jox ko laa ilaha illallah kon kaddu ga dëgg la parce que inna diine islam diinul xaq diine dëgg la kon su ne danaa beesal islam kaddu damm deret du tuuru Serigne Touba toog wax ko kon fekkul fi woon islam kon fekkul fi woon dëgg kon fekkul fi woon xam boppam fekkul fi woon xam suñ borom fekkoon na loolu nii fekkutoon it seede laa ilaha illallah am fi daan nañ ko tudd waaye xamul seede te asadu an laa ilaha illallah dangay am seede ca jamono yu Muhammad mu ne la tàbbi nga ci islam kon islam seede laa ilaha illallah tax nga tàbbi ci du seede làmmiñ keneen parce que seede wax ak seede fekke du benn mooy dëgg wala de tey tribunal ña fa toog wax la ñooy seede waaw waaye témoin fekkee wala de tribunal ba moom fekkee wuñ histoire kat kon ñoom wax la ñooy seede wax kese waaye yow ma fekkee yow dañ naan yow laa de laaj wala de waaw naka lañ wax ne ñoom ñoo de atte ba pare ñaar ñi ñu war a atte ñëw taxaw
ñu ne leen dem leen wuti témoin bi ñëw ñu ne ko yaa ko fekkee ndax da nga ko fekkee wala da nga ko dégg duñ la wax da nga ko dégg duñ la wax da nga ko xool wala de duñ la wax da nga koo xam ndax da nga ko fekkee la ñooy njëkk a wax nga ne waaw maa ko fekkee ñu ne la nu mu demee gis nga ne nangam ñoom loolu la ñoo bind wékku ca xanaa duñu àttekat yàlla mi mën a àtte te fekkee lépp moom tiim lépp amul dara lu ko ba ñuy àtte daf ñu tegal lu wér wa man yaxmal misqaala saratin xayran yara wa man yaxmal misqaala saratin saran yara lépp lu waay jëf soo dikkee moom laa lay fay su dee lu baax su dee lu bon it ma fay la ko yàlla tàqale ko naan ñun su fekkee yowmal qiyaam nga de dañ yaakaar ne siis laay toog naan nit ñi par benn kaaj comme ni ko sariha jàngkat yu bon yi waxee doomu xaj yow dikk naan yowmal qiyaam su yàlla dikkee danaan loxo loo defal tànk loo doon doxal nopp loo yow loolu lu ci ne yoonu yàlla lan yow yàlla dara humput ko aussi mu toog fa dinaa nit ñi kaay loo defoon man su ma ko wax ma ne ko defuma dara waaw bu wér defuma dara te amul nañ laaj diw xam nga tey su fekkoon suñ demee yowmal xiyaam su yàlla wooyee Nabou bëgg koy kii ne ko loolu Nabou ne defuma dara mu ne ko ana seede su ma ñëwee dama naan def na de yàlla def na waaw xam na lu mu def waaye foofu amul wowal kii amul dara yàllaa atte ba pare wa man yaxmal misqaala saratin xayran yara nañ ko nangu bu wér wa man yaxmal misqaala saratin sarran yara nañ ko nangu waaw wa man yaxmal la wax nag ku jëf la wax waxut ku yëngatu mooy dëgg moo tax Buur Siin ba mu nekkee ca yëngatu ba den naan sàngara de rëkk ay junjum de dóor ay kooraax ak lépp loolu yëngatu la looloo tax nag mu wóor na ne place su jëfukaay ba lam doon def àggut ca Serigne Touba am accès moom ñëw fekk ko ca yëngatu booba topp kàddu yàlla ne xool yàlla gannaaw xoolut yëngatu waaye xool na place su jëf kon te jaamu yàlla ngay fay nit ci jëf mu xacc Buur Siin tijji place su jëfukaayam booba def ca lu mu jëfale yàlla ba mu seexal ko billaay wallaay tallaay waaye defu ko ca loxo ba defu ko ca tànk ya defu ko ca bëgg-bëggu bakkanam defu ko ci mbiram àddina parce que taxul mu ba sàngara taxul mu ba junjum te dafa wàcc liggéey ñu sul ko sulinu ceddo te seexu Serigne Touba la loolu comme yéemu dof nga kon lan la Serigne Touba seexaloon ci Buur Siin loolu rek a jarat ndax ba mu koy seexal sàngara sa la boole seexal wala junjum ya la seexal wala la war naa dëgg di waaw bu wér a wér ñun li ñoo wax ni ci lañ bokk ñun suñ cosaan séeréer la man suma baay boobu Abdoulaye Diagne ki ko jur séeréer piir bu déggutoon olof boobu ay mooy dëgg di kon Buur Siin rek jar na xalaat Serigne Touba naka la def ba defar ko jamono bii ñu toll soo ngëbee cigarette sax Serigne boo jum mu dàq la mu ngay tux baaxul xanaa yàggan Serigne Bamba lu tax Serigne Touba seexluwut Buur Siin lu tax seexluwut Cheikh Rafal lu tax Daoud Moussa Ka handicapé ba yaay fekk waaju ñorondaay joo xam ne xëyul liggéey gontul ay bokkam dëdd ko nga fóot ba mu set nga toftal leeri boromam yaay fekk ku jàngul liggéey nga yar ba mu yaru nga fóot ba mu set nga toftal ko mbooloom borom lii la wax yaay fekk kuñ xeeb ci cosaanam te xeeb ko ci cosaanam a taxoon ñu sarax ko Serigne Touba billaay nga yëkkati ba ca kaw nga defar ba mu baax nga ful ko ba ñëpp faale ko boromam gis nga Moussa Ka booba ci boppam la ne waaw ki seexluwul handicapé seexluwul naankat seexluwul doomi buur ndax defar ñépp kooku kon ku wékku ci moom soo seexloo ko war a defar mënu laay defar moo tax li ñuy coow Touba ak li ñuy coow yépp jaru ko Touba la Buur Siin doon def xàgg bu Touba dan naan sàngara di rëkki ay junju ku ne dundoo Touba ku ko defam kon lañ fay def luñ cee indi ngatar nañ yar nit ñi te ñoo di dëgg parce que sëriñ si suñ yaru nit ñi taalibe yi ci boppam mën nañoo fexe ba def lu yoonu lu màqama yar teg manta ne parce que fañ war a defaroo suñ fa defaroo du sotti ki nga xam ne dafa war a defaru yow mi ko war a defar mënoo koy defar ba pare na baax te moom mënta defar boppam mënu laay defar yow est-ce que dana sotti tey këru diine yi looloo fi ne mënuñooy defar nit ñi te ndaw yi war nañoo defaru te mënuñoo defar nit ñi ñoom te nit ñi mënuñoo defar seen bopp te war nañoo defaru parce que ku defarul yàq léegi nag looloo ne ci biir
diine ji looloo ne ci biir ngëm bi looloo de dox ci suñ ngëm te xamuñu ko te nit ñi mënuñ koy nangu parce que Serigne Touba ñi àndoon ak moom kenn yàquwul ñëpp a defaru Baye Niass ñi àndoon ak moom ñëpp a defaru Limaamu Laay ñi àndoon ak moom ñëpp a defaru Alaaji Malick ñi àndoon ak moom ñëpp a defaru ñi sësoon ci moom ñëpp defaru lu tax Alaaji Malick ba defaram jeexee ku baax jeex lu tax sëñ Bamba ba defaram jeexee ku baax jeex lu tax Baye Niass bi fi defaram jeexee ku baax jeex njistal def fi ak fen moo am parce que la ñuy wax dara du ci dëgg ku hóolul fa nga ne wérul la nga wékki ko jàmbur te foo leen dégloo suñ mag ñi la ñoo wax duñ wax seen bopp mukk mu am na suñ mag ñu baax ña rek yow ki koy wax baaxagu la gannaaw suñ mag ña nga wax suñ mag ñu baax ña kon mbaax moom mu nga ca mag ña yow newu ci yow kon ki topp ci yow moom nu may xam Baye wax naa dëgg di Maam Mor Anta Sali dafa baaxoon moo tax sëñ Bamba dikk baax wala de Baye Niass dafa baaxoon moo tax Baye Niass dikk mat Maam Mor Anta Sali baax Serigne Touba ñëw Kamal Baye Alaaji Malick baax Alaaji Malick ñëw jéggi mbaax Kamal ñoom seen bàyyi baaxoon nañ waaye matuñ man maa ko wax maayi Baye Niass ak Baye Alaaji Malick ak Baye Sëñ Bamba ak Baye Limaamu Laay Baye Cheikh Moussa ñépp a ci yam billahi wallahi tallaay baaxoon nañ waaye matuñ suñ matoon nit ñi dem ci ñoom ñu matali leen moo dëgg waaye loo amul doo ko joxe nañ mbaax waaye joxewuñ mat moo tax ñu ñëw tegoon nit ñi ci ay jàngal ay julleen ay woon loolu dafa baax waaye wérut waaw wépp kon ñu ngi lay nangul njëbbal ma foo Dakar wala dangay wàññee ko kër Elimane waaw kon soo demee ziaral ma ziaral ma ñépp bëggee nañ bu wér nag dala wax jërëjëf place baango kër gaango waaw mbokki taalibe yaango ñu ngi lay boole sa waay rek waaw su ko defee yow su fekkee yéen a nekk nga dimbale bu fekkee nekku leen comme yaa ko indi waaw wa atul buya tamit abwaabiha nee ba delloo ko ci buntu ba kon jëmm ji ñun ku ànd ak nit ñëw joxe fii sa bopp ki la indi suñu walbate ko dañ naan soo demee déglu ko te bàyyi ko xel aussi parce que baabulaahi lam yakun murtada kon buntu bi la yàlla fëgg pour nga mucc ci moom la ko jaarale bu kon bàyyi ko xel yow itam dimbale ko te yërëm ko te bu ko neexal ci li muy wut parce que buur yàlla yoon ku takk jëm ci yàlla soo ko neexalee mu tayal te su tayalee mën na ñàkk jëriñ yow it nag bul bañ ku la tegtal lu laay jëriñ lu mu métti métti lu mu xat-xat lu mu garaaw garaaw déggal tegtal ba te doxee ko parce que yaa bëgg a mat ci yàlla te yàlla lu manqué du fa àgg lu mat a fay àgg bu wér baax nga nag am na lu la desee mooy lan mooy mat nag nit du ko am saa mu am dëgg waaw soo fi jàngee alquran ba ne arata amoo laa ilaha illallah doo mat billaay wallaay tallaay soo fi dappetoo julli amoo laa ilaha illallah doo mat loo fi mën a def te amoo laa ilaha illallah ñàkk nga kon nag baat boobu jox naa la ko na ko Serigne Touba joxe woon Cheikh Rafal ñu ngi la koy joxee na ko Jibril joxe woon yonent yàlla Muhammad mooy laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lahu bu wér Serigne Touba jox ko Cheikh Rafal ne ko hasbaka na la doy fiyaa ci laa ilaha illallah mu ne ko lu tax mu ne annaha tutaa samanu jannatu rabbina lii maa ko xooyee jege ajanaay suñu borom kon laa ilaha illallah la Muhammad ne naadoo bil falaa dem leen toog lijjanti fa leen yàlla di bégee ñu ne fan la yàllay bégee mu ne illaa bi ahli laa ilaha illallah lu dul ko bokk ci kuréelu laa ilaha illallah yàlla du la bégee waxut illaa bi ahli salaam waxut bi illaa ahli sakkat waxut bi illaa ahli sawm waxut bi illaa ahli quran illaa bi ahli laa ilaha illallah la lii la wax ku bëgg a dem ca la yàllaay bégee bokkal ci kuréelu laa ilaha illallah kon yoon wa yaakaar naa ne jaar nga ci wala déet ak saa kon laa ilaha illallah yónnent Muhammad lii la wax te jàngu nabil ummi la jàngu dara waaye kenn mënta wax ne mënta tudd laa ilaha illallah waaye manul alquran nag waaye mën na laa ilaha illallah manul julli waaye sujjoon na ci nabi manul woor waaye naan na xam-xam ak leer ba dootul xiif dootul mar waaw suur na ci xam-xam mandi na ci leer xam-xam baa tax mu baax leer gaa tax mu jiite waaye jaamu ga moo tax moom la ko yàlla yónni jaamu ga dafa jéggi mbaax ak njiite ji leer déedéet jaamu ga lu mat la waaye xam-xam ba mbaax la defoon ci moom
mbaax ak mat du benn parce que nit dana baax te du jub nit dana jub te du baax waaye nit su matee mat na moo tax Muhammad xam-xam ba mu dikkee daf ko baaxal waaye jubalut ko mooy dëgg nag Muhammad ta Màkka di ko Jibril raxasee xol ba def ca laa ilaha illa dëgg mbaax ga ànd ak dëgg tàbbi mu des njub bu wér yàlla di ko xool ko xam ne jubut waaw te lu mu am xam-xam lu mu am ak mat su jubut du jëriñ kenn mooy dëgg yàlla ne ko demal roy sa maam Ibrahima mooy demal roy sa diine maam Ibrahima diine jooju diinaay njub la te moo la mën a jubal billaay wallaay tallaay lii la yàlla wax Muhammad kon Muhammad su doonuloo nag diinaay maam Ibrahima ci njuba di lay dee maa ko wax bu wér nañ dem ci alquran yàllaa ko wax yow demal nga roy sa diine maam Ibrahima parce que moo di diine ji lay jubal kon la ko defar ak la ko leeral ak la ko jubal du benn la ko defar Jibril la ko andi mooy la ko yàlla sant la ko andi jox ko ne ko ni ma la ko joxee ko ku ko soxla arfin bi arfin amul ute iqra bi ismi rabbika tuddal sa tur borom mu tudd ko mu jox ko jaamu nga moo tax ku dikkaan ci moom daf ko naan tuddal tudd yàlla nga tudd mu ne tabbi nga ci jaamu gi islam mooy dëgg wala de kon loola moom daf ko jox ne ko joxee ko ni ma la ko joxee arfin bi arfin wala de njub ga nag xam-xam bala parce que dafa xam boppam xam boroomam njub tàbbi na bu wér wala de mbaax kon tàbbi na bi mu xamee boppam xam boroomam rek la baax wala de waaye bi mu liggéeyee mbaax ak la ko yàlla joxoon ba pare leer gañ ko jiiñ nag loola ñam leeralal yàlla ñoo ko jiiñ rasulillah ñoo ne kii moo ñu leeralal yàlla rasulillah leeru yàlla ñu ngi ko fekk ci jëmm ji ñu dem wax Muhammad wala de te xam na 40 ans dëkk ak nit ñi te kenn gisul ci moom rasulillah mooy dëgg kon la am 40 ans ak la dikk soppi rasulillah ga du benn mu des lan mu des njub bu wér xam nga lu tax njub mënta ànd ak dëgg njub dëgg a koy njëkk njub dëgg a ko gën parce que njub foo ko fekk lu ñoo jubbantee nga ca wala de mais dëgg kenn du ko jubbanti jeex na kon dëgg moo foor njub moo tax yàlla def ci moom dëgg def ci moom xam-xam dëgg ga matal ko xam-xam ba baaxal ko mu des njub nag mu ne ko demal roy sa diine maam Ibrahima moom nga war a jube waaw léegi ku toll ni suñu yónnent yàlla Muhammad la su fekkee moom njub mu ngi ko jëlee ci Ibrahima de Abraham de yónnenti siif yi kon ñun jullit yi ñun ñi gëm yàlla lu tax ñu war a bañ siif Muhammad soo amoon xam-xam baax te jubut dana sotti waaw léegi nag moom mu jubee ci diinaay maam Ibrahima ci siif yi la jubee alali siif yi ci la jubee nag nañ ko nangu xam nga siif yi loolu lañ jàng ci alquran tubaab nasaraan si loolu lañ jàng ci alquran ba xam ne Makka ak jullikat yi li ñoo wër dara du ci dëgg parce que ñooñu suñ toogee ci base boobu mën nañoo am ak sene yéen yu prophète bi ngeen gëm ñun suñ diina suñ prophète a tax mu jub wala de loolu juif bu ko wax nit mën na koy dindi parce que yow yaa ngi ko tiim ci alquran te ne wax yàlla dañ ko le motif suñ bopp billaay waa léegi nag diina ji jubal Muhammad diina jooja Muhammad mën na koy gën wala de te njub loolu mu ngi jógee ci maam Ibrahima waxuñ ko si royal njub ci julli waxuñ ko roy ko ci koor waxuñ ko roy ko ci jaam waxuñ ko roy ko ci kenn royal sa diinay maam Ibrahima kon njub ci maam Ibrahima la newoon wala de loola suñu kon bëgg koy roy maam Ibrahima ne doo ci jot est-ce que Muhammad dana jub waa léegi ki nga dem nag mbiram jubal la kooku mën nga koy gën kon est-ce que gën gi mbindeef bi mu gën mbindeef yi Ibrahima bokk na ci moom waaw man de Muhammad gënul suma sëriñ man laa wax de man billaay te gënul sëriñ Touba maa ko wax gën gi mbindeef du Muhammad fenn gën gi mbindeef suñ koy wax sëriñ Touba tax ak leeru rasulullah parce que wa maa arsalnaaka rasulan illa rahmatan lil alamina kooku kon mooy gën gi mbindeef wala de sëriñ Touba ne wa asqini maa min maa i kawsari ixtartuhu min jamihi xalqi yàlla tàllal naa ko képp ku yàlla bind lu yàlla bind tàllal naa ko kawsara kon kooku moo téye woon di gën ci mbindeef xaqiqatan nag ixtartuhu min jamihi xalqi ya allah sëriñ Bam Muhammad bi mu dikkee téye lii xooxul min jamihi xalqi ya allah waaw billaay wallaay tallaay nit ñi rek la woo yaa ahlal kitaab yéen samay mbokk bokkut ak xar yi bokkut ak bëy yi bokkut ak asamaan bokkut ak alaaxira bokkut ak ajana mbokkam yi la xoo moom kenn Serigne Touba ñëw beesal islam yor la Muhammad yoroon
ne ixtartuwoo tàllal naa ko min jamee xalqi yàllaaw ci lépp lu yàlla bind ñu ne ko loo tàllal mu ne wa asqi nii maa aha dama naan ndox ma ñu ne ko ba ndox mu ne min maa il kawsari ndoxu leer ga laa naan mu ne waaye ndoxu leer googu ixtartuwoo tàllal naa ko min jamee xalqi yàllaaw ci lépp lu yàlla bind kon suñu xool gën gi mbindeef kay la sëñ Bamba tàllal lu yàlla bind loolaa gën wala de kii ñëw rek ne yaa ahlal kitaab yéen samay mbokk est-ce que kon xoona la est-ce que man xoona ma est-ce que xoona wooteem bi moom kii ci la bokk Latif ci la bokk wala kii ci la bokk yow Muhammad lim def fa ko xam yow yàlla jox ko ne ko demal yóbbu ko ci jaam ne mu naan yaa ahlal kitaab yéen samay mbokk kon moom arab yi rek la woo ay yéen samay mbokk ñun woowu ñu de te suñu woon sax juum xam nga lu tax wa maa arsalnaaka rasulan illa bi lisaani qawmi képp ku ma leen de yónni dama leen de yónni ci seen biir ka ngeen bokkat kon xam nga su waxee kàddu gi moom wax na dëgg kon gis nga la ko yàlla sant moom ñam bokkal la woowuñu ñun bi sëñ Bamba ñëwee lañ door a xam yónent moo am nag ñun sëñ Bamba ñu woo de billaay ku fi woy ji Muhammad teggi sëñ Bamba soo àggee yowmal xiyaam safara directe kan ci lam woote moom moomu ko ni booba yàlla caay wooteel boppam loolu la wax gis nga danaa ko beesal kon moomu ko mais dikk fi rek yaa ahlal kitaab taxalawi illaa kalimatu moo ko benn arab mu ne ma yow loo xam ne ko yéen a ko wax di yaa ahlal kitaab yéen a ne Muhammad mbokkam yi rek la xoo mu ne ma ne ko yow arab nga mu ne ma déedéet ma ne ko naar nga mu ne ma déedéet ma ne ko tubaab nga mu ne déedéet ma ne ko kon yow danga weex mu ne ma déedéet ma ne ko kon bokkoo ca mu ne ma bokkuma ca woote ba ma ne ko bokkoo ca woote ba waaye la yàlla santaane ca nga bokk wala de la yàlla santaane ak woote ba du benn barke laa ilaha illa la yàlla santaane moom sant na ko lépp lu mu bind moo tax lii de ko sàbbal lii de ko tudd li tax mu tàllal ko lépp yàlla la mu santaane sant na ko lépp lu mu bind laa wax moo tax sabbaha lillaahi ma fi samawaati ma fi ardi am wa ma baynahuma kon li ci asamaan ak suuf lépp lu dul nit ca sabbal ga nga woy jee xoote yàlla ba waaye lépp lu ne doomu aadama yaa ngi koy xoote ca tudd yaa ngi koy woy jee yàlla ci tudd wala de kon yàlla moom dafa woo ñëpp yaa ngi dégg xanaa su fekkee mbokk daa am kay yàlla war a bokk ak nit waaye gis nga moom bi mu dikkee daf ne yaa ahlal kitaab sëñ Bamba dikk ne ixtartoo min jamee xalqi yàlla suñu waa ji du ko ndaw nag yaa jëf sëñ Bamba billaay maa ko faam non waaju garaaw gi noonu c'est la piontaise non dafa garaaw maam dafa garaaw parce que gis nga lim liggéey dafa garaaw ah waaw waaw 30 minutes waaw waaw bi mu demee si tukki géej gi. ñi ko boole woon ñu koy garde. daf si am koo xam ne da ko soppoon nag lool. waaw benn gendarme ci garde waaw. waaw kay mooy ki ne woon. kooku su fayee su fayee ko weeram sax sëñ Tuba la koy jox. mu ne dafa am dossier yu bëri yoo xam ne si yaay ji deewee. te xam ko si moom. dina perte daal maanaam bu kii daal. ñeneen sëñ bi dana ko jóg a dugg si néeg bi mu dugg si néeg bi rek fekk yaay ji toog si kaw la yaay ji di wax muy bind muy wax muy bind ba mu leen soxla woon a xam si yaay ji moo tax yaay ji la fii gis nga. ñu beneen ñoom la jébbaloo. waaw gis nga. si la tuub gis nga tubaab bi may a France ci armée France bi la nekk ku ci fort waa France am ko indi sax Côte d'Ivoire fi lañ ko affecté moom jabaran doom yëpp ñu ngi fi ñëw waaw bi muy ñëw fii day jël baat bi dafa dugg ci église yi dugg fu ne mais man magi jabaram moo fi njëkk a ñëw jël baat bi dem France rukk jabar ji ku métti woon bi mu ko rukkee nag jabar ji jot ma jébbalu nag ma tegal ko kii léegi nag jabar ji xam jàmm nag léegi histoire atu defatu dara dégg nga mu ne ko yow man ki la yar ba sa tàngoor wi dëj man fa laa jëm mu dagg bi ñëw fii Sénégal ñëw jokk si fii moom la ñëw semaine bële la toog ñu ne ko papaam dafa feebar papaam ne ko yow laa de xaar 30 minutes rek laa bëgg a waxtaan ak yow mu jógee kaddu Côte d'Ivoire dagg bi ba tuddee bu dem
ba mu demee xàgg nuyuwante paa bi 30 minutes yam waxoon la toog ak moom waxtaan ak moom ba 30 minutes yam ba tey la paa bi dee la paa bi wàcc yaakaar naa tey la dimanche de waaw tey sax lañ ko war a denc xam nga ñoom duñ de denc dañu lakk fu mu ne tey lañ ko war a lakk moom waaw mu door a mën a ñibbisi kon Serigne Touba su demee ba jël baat bi dugg ci ñu weex ñi liggéey ci ba ñëw ñu laaj ko mu ne jéggal naa suma bépp noonu loola am na lu mu war a def ci ki gëm maanaam jéggal loola mu déclaré am na lu mu war a def ci ñoom wala de waaw yónnent yi passé lu tax ñu rey noonu yi te ñoom xamuñ jéggal boobu lu tax Nooxeen labal Muusa rey Muhammad xeex mooy dëgg wala de ak sa Adama jur ba pare gedd parce que nanay Awa ci wetu càmm yu Adama lañ ko jële lu tax Adama gedd ko sànni ko ba ñu mujj de wërante yow ñooñu fañ xam dara waaye barke laay ñooñu seen xol yi setul sax barke Sëriñ Bamba yow jur doom gedd ko ba mu wër la ba gisaan la ba pare nga nopp ko encore wax naa dëgg di xanaa du waxuñ ne mook Adama jur nit ñi mu Adama Awa jur nit ñi yow jur doom ma ne ko bëgg koy noba taxoon mu dàq ko yaay moo daal dëgg kay kon nañ bokk sant yàlla kontaan nañ wér su ngeen demee ziaral ma ñëpp yow dangay delluwaat fële kër ma ji bépp waaw acca waaw jërëjëf bëgg nañ lu yaatu jërëjëf kontaan nañ soo demee nuyu ñu bàyyi nuyu ñu ñëpp jërëjëf bëgg nañ lu yaatu waay acca baax na jërëjëf